Sénégal 221 nag yéen a ko moom maa ko moom ñun ñëpp ñoo ko bokk. waaw Sénégal 221 dafa nekk site boo xamante ne sénégalais dañ koy bàyyi xel. man El Hadj Bekay Mbaye maa ngi seetaan. Sénégal 221. seen alal la yéen a ko moom. man Viviane maa ngi seetaan. Sénégal 221. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi ni ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp di ñaan yàlla jàmm yàlla na ko yàlla def ci biir réew mi waaye jàmm yàlla na ko yàlla wasaare ci mboolem àdduna bi yëpp li nga xam ne si ne moo rëmb réew mi ca mooy corona bi ñi mu dal yàlla leen yàlla may wér ñi mu dal a gut yàlla bu mu leen dal bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi feebar bi dafa nekk feebar boo xam ne si ne ñi nga xam ne si ne ñoo nekkoon di góorgóorlu fi mu nekk nii ñoom ñépp ko yëpp kenn xëyatul kenn mënatul jaay dara mu jar kenn mënatul lijjanti dara mu jàll kon nag corona bi lu doy waar waaye tamit lépp loo gis am na ci ñu muy neex xam naa ne am na ci ñoo xam ne si ne ñi ngi ciy gañe xaalis parce que am nañu jëm ay marché waaye ala kulli xaalin li mu yàq kenn xamul nu mu toll njàng mi taxaw na yu baree bari taxaw na ca li mu nar a yàq ci santé nar koo yàq ci social nu tuddati nar koo yàq ci santé nar koo yàq ci xam-xam ca mooy éducation ci nar koo yàq ci koom ñett yooyu yi nga xam si ne feebar bokk na ci muy yàq bu fi jógee nag yàq jikko yi ndax bu lépp dëgëree rek am na ñoo xam si ne bu mettee ba metti dañuy jaay seen ngor jaay seen diggante mbokk yi corona bi indi na fi coow lu bari dem na ba jàkk yi tëj waaye jàkk yi sax dañ koy tudde tëj rek waaye bilaal yi ñu ngi noot waaye ndaje yu bari yi jëm ci wàllu diine yépp a taxaw yooyu yépp nag mënees na koo indi texte ndax mënees na koo layal waaye nag bi ñu jaaxal ñépp mooy bi ma gis ab benn vidéo bu ma gis benn ustaaz ci ustaaz yi xëy na muy wax ba tudd ci weeru koor wi nga xam ne si ne muy gan gu tedd gi nga xam ne si ne yàlla nañu fi fekk ndax nga woor weeru koor ba weeru koor jeex weeru koor fas yéene ñëwaat moo fas yéene fekkaat la fi ay waaye loolu day dara gënu ko nekk xéewal ndax buñ diggante weeru koor ba weeru koor boo sàgganul loo fi def ci bàkkaar yu ndaw yàlla mën nga la koo jéggal ca yàlla ñu yàlla jéggal nga ñëw dugg ci koor gi ñetti fukk la am fukki bu njëkk bi yërmande la bi nekk ci diggante bi nekk li nga xam ne si ne mooy lan magfira ca mooy njéggal bi nga xam ne si ne moo mujj mooy fukki yu mujj mu nekk goreet ci safara kon nag weeru koor woowu bari yiw lool nga xam ne si na suñu borom subhanahu wa taala nee na jëf yépp maa koy fay waaye nag koor maa koy fayal sama bopp ndax am gim am doole koor googu nag am na ci ustaas yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne li ma gën a ragal sama ginnaaw mooy ñiy tudde borom xam-xam ca ñiy sànq ñi nga xam ne si ñoo topp ci ñoom di leen réeral ci wàllu xam-xam mbokk yi diine ji du nangu kenn ko foyee du nangu kenn ku foyee diine ji du nangu kenn ku laal suñu pas-pas Sénégal nag loo fi laal gis ku dal ci kaw boo laalee tarixa gis ku dal ci sa kaw boo laalee pas-pas gis ku dal ci sa kaw waaye nag ku am gàttu xam-xam ku gàtt xam-xam danga war a téye sa làmmiñ ustaas boobu ñu kii muy wax ne weeru koor wi bu fekkee ne day bañ
xiif akub jàllam ndox corona bi bu boobaa ci ni ma ko déggee bu docteur yi waxee loolu dañuy aj koor gi lii def nañ ci ay fatawa Égypte boo duggee ci internet bi danga ko gis am na sax ku ma ko envoyé woon waaye borom xam-xam yëpp ban gëstoo dañoo gis na koor gii amul corona bi jotewut ak dara ak koor mu am na aay yoo xam ne seen nag xam naa ne ëllëg yawmal xiyaamati moom dana layoo ak ñi koy jëfandikoo mooy laa yukallifu llaahu nafsan léegi jamono ji sax toll na foo xam ne si na sax sa kër sax bu la laajee dépense amoo ko nga ne laa yukallifu llaahu nafsan dana dema dem ba ku bëgg a may yàlla sax boo ne mënumaa jóge ci may yàlla gi sax danga naan laa yukallifu llaahu nafsan aaya la bu gaa yi yàpp kon ak beneen aaya bu mu jël wala tulqu bi aydikum ila tahluka amul benn texte boo xam ne si ne indi na ko boo xam ne si ne bu mën a wane ne li mu wax dëgër li mu wax teguwul fenn gàtt xam-xam weesuwul wax lu mel noonu saxaaba yi dañ daan xeex di def lu ne ànd ak koor di jaamu yàlla amul fenn ci histoire fu masa waxee ne walla benn texte biy ñëw ne xam-xam bu ñëw ne ab dëkk boo feebar ñëwee ku woor feebar ba da lay lor amul kenn jaam ko fen beneen ba topp fa man kaana minkum mariidan la wax ku feebar ci yéen mën na bàyyi ba jeneen jamono bu fekkee weer koy dafa ñëw nga feebar docteur yi xam ne yow mii feebar bii baaxul ci koor waaye waxul nga waaj a feebar amul benn taxe bu ñëw na ngay waaj a feebar déedéet kon ustaas boobu ñu ngi koy wax mu téye làmmañam walla mu dem jàngiwaat ca bàyyi nar xam nga nar moom baaxul waaye loolu am na yoo xam ne si nar la diine kenn du ko naral maanaam diine kenn du ko teg ci ay xalaat dangay indi texte soo ko tegee ci ay xalaat daf lay yóbbu ci ay nar ca nar baaxut nar bokk yi nar baaxut de kenn du sosal diine kenn du sànk nit ñi jaamu yàlla du ay fo gis nga lu jëm ci wàllu julli kenn du ko foye mbokk yi lu jëm ci wàllum jàngum alxuraan ak di ko jàngale kenn du ko foye ndax dafa nekk loo xam si ne farata kenn du ko foye julli juróom kenn du ko foye woor weeru koor kenn du ko foye génn asaka kenn du ko foye li yàlla santaane lépp def ci loo man waaye li mu tere lépp bu moytu ko loo man kon nag maa ngi wax Sénégalais yi ñu ñëpp ñu bàyyi xel ne weeru koor wii bu fekkee dafa am ñoo xam ne seen dañ leen di fay walla ñu am lu leen dig ban bëgg a tax ci maayinu nit ñi walla boog xelu nit ñi ba gëmloo leen loo xam ne si ne day tax weeru koor wii nga xam ne si ne li ci nekk ci ay njariñ yiw wa ca nekk ci ay njariñ nga xam ne si ne kenn xamul lu mu toll ba nu yàq sanu xel ba nu saay man faa jaare ba tax nit ñi tayyel ci koor mbokk yi loolu dara jaru ko ki wax jooju nag maa ngi koy ñaan mu tuub wax jooju mu wax maa ngi koy jéggalul yàlla ca it nda jëndu jéggalu ca xam ne bu dee xam-xam lay jaay foofu moom leen koy dénk di ko dénkaat mooy mu dem jàngi te nag jot na nag ñu taxaw jàmbaarloo ak ñi nga xam ne si ne dañuy fas yéene sànq nit ñi ci wàllu xam-xam déedéet duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg
ku fi jënd nag wax loo xam ne sii ne amul benn texte ci lislaam bi wane ne yow li nga wax dëgg la dañuy jënd nag wax nit ñi na ko duñ ci am benn kese nag dañ ciy jënd wax nit ñi na loolu du xam-xam may ñaan nit ñi ñu ngi ci soobaan mooy baraxlu lee mu jeex ku ci am boru koor na ko fay balaa weer wee teru di ñaan yàlla def ñu dugg ci jàmm mu fekkaat ñu fi ma fonk nit ñi ñu fonk saraxe ci weeru koor lu waay man ci dimbali sa moromum jullit nanga ko def ndax weer lu bari yiw lu waay man ci dimbali sa mbokkum jullit mbokk yi jamono ji ñu toll nii jamono ndimbalante la tey ndimbal yi nañ koy def ñu ko war a def ca bàyyi di dimbaliyate di ci rax gis tan te mooy di woo ay média lu ne bu di ko médiatiser na maa joxe nàngam képp ku def loolu mbokk yi loolu day wànni yool am na sax noo koy defee noo xam ne si doo ci amati dara xam nga loo ci ama siiw gëmu siiw joxe ca yàlla tax nit ñi nañu joxe ca yàlla tax nit ñi nañu joxe ca yàlla tax ñi am nanu gestu ñi amul koñ bu ci ne koñ bu ne am na ku fa dëkk koo xam si ne moo tañati koñ bi kooku nga la waay na gestu waa koñ bi mbokk gu ne am na ca koo xam ne si ne moo tañ ca mbokk ga kooku nga la waay na gestu mbokk yi yàlla defal ñu jàmm def jàmm ci biir réew mi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sénégal 221 nag yéen a ko moom maa ko moom ñun ñëpp ñoo ko bokk. waaw Sénégal 221 dafa nekk site boo xamante ne sénégalais dañ koy bàyyi xel. man El Hadj Bekay Mbaye maa ngi seetaan. Sénégal 221. seen alal la yéen a ko moom. man Viviane maa ngi seetaan. Sénégal 200.